bëggal baay rekk noppalu officiel chaîne bi dimbale Faydu Barham. alhamdulillah ñu ngi sant yàlla ci xaal bu mën a doon dont nag borom xam-xam yi wax nañ ne sant yàlla ci xaydu buñ tënk moo gën sant yàlla buñ jooweel am ñu déggee ne sant yàlla buñ jooweel moo gën imam Malik dafa jumoo ci alquran na alquran heure bu waxee alhamdulillah lam cay teg lazi wala alhamdulillahi lazi fatir alhamdulillahi rabbil alamin demit maa ngi sant yàlla ngir moo tax ñi ne sant yàlla boobu moo gën a kawe am ñu déggee ne déedéet xaalab sant yàlla ci maa ngi sant yàlla ci xaal bu mën a doon léeg-léeg nga dégg ku koy wax alhamdulilah ala kulli xaal néew na nag ñu ci yegg sant yàlla ci xaal bu mu la mën a jox lu baax la waaye néew nañu ci yegg mbokk yi lan mooy ragal yàlla boo xoolee diini ji ñu nekk mooy islaam li si njëkk wàcc muy aaya bi si njëkk wàcc mooy jàngal kon diine ji diiney xam-xam la diiney jàng la iqra mooy njëkk wàcc mooy jàngal te kooku ñu waxoon jàngal bañ ko yóbbu ca daara ja 40 ans la am ñin ku ci am 20 ans weesu nga jàng kooku moo ñu wax ne jàng minal mahdi ilal lahdi ba nga juddoo ci sa bersu ba baañ lay yóbbee ca sëg ya maanaam chaque jour war ngaa am leçon boo xam ne ni dana la jëriñ sa digganteeg sa borom waaye dana la jëriñtum sa digganteeg sa morom ragal yàlla nag mooy def ndigal yi bàyyi tere yi ci nu ko yàlla gërëmee waaye duhut nu nga ko bëggee yow ndax islaam ay régal yuñ teg ne nii la ñuy jaamoo yàlla ni ko yàlla tëralee noonu lañ koy defee waaye yow doo ñëw defee ni nga suwaaye bu ñu waxee ragal yàlla du dara lu dul ne mooy def li yàlla digal bàyyi lim la tere nit ki na am ragal yàlla ci digganteem ak boromam ragal yàlla digganteem ak boromam mooy li ko war ci yàlla ci àq bi war ci digganteem ak boromam mu koy def ca nam waree yàlla nag dara waru ko waaye moom ku nekk xam na ne yi ko war suñ digganteeg moom mu ngi ñu koy defal ba defal ñu loo xam ne ni suñ xam yeggut wa in ta'udu ni'matallahi la tuhsuha kon jaam bi na fexe ba digganteem ak boromam xéwén bu paree nag ragal yàlla day continuer digganteem ak moromam wala digganteem ak bindee fii mu gën a yaatu nit ki war naa ragal yàlla ba ragal yàlla ci bàyyi ma bi mu yore muy muus bi mu yore ci këram bi war naa ragal yàlla ba ragal yàlla ci liñ ko dénk moo xam yàlla ku ko dénk mooy imaamatu gi taxaw ci kanam nit ñi di wax na ragal yàlla ci imaamatu googu ñu teg ko waaye nit ki war naa ragal yàlla ci saal biñ ko jox muy classe bi muy jàngale na ci ragal yàlla nag ci classe bi ngay jàngale mooy jàngale normal ñëw heure wàcc heure tey joxe leçon yi nam waree bu ci am xàjj ak seen bu ci am benn ségrégation ndax bañ lay dugal ci classe bi waxuñ la woon joxal ñi xeñal ñi nit ki war naa ragal yàlla ba ragal yàlla ci diggante ci këram mooy ci soxnaam mooy ci njabootam mooy ci ay doomam yonentu ni sallallahu alayhi wa sallam sawu bayna awlaadikum nee na ngeen yemaleen seen diggante ak seen njaboot yi beneen mu ne na ngeen ragal yàlla ci seen njaboot kon nit ki boo xoolee da nga gis ne alquran li njëkk a wàcc ci yow mooy jàngal xam-xam rek doyut xam-xam bu àndut ak ragal yàlla borom mën na cee tukkil àdduna iblis ku ko ëpp xam-xam amut mbindee fi yàlla yi ku ci ëpp xam-xam iblis amut waaye ku ko gën a texee di amut lu tax amut ak taqwa te mooy amul ragal yàlla moo tax xam-xam bu feesee ci nit te yàlla defalul ko ragal yàlla mën naa tukkil àdduna loolu moom ñun ñëpp seede nañ suñ réew mi ku nekk gis na fu mu toll mag ñi ñaan leen yàlla def jàmm nag dañ koy sooxat ñaan rek du ko joxe de danga koy ñaan yàlla def effort buy waral jàmm waaye taxaw rek naan yow yàlla nag ñu may jàmm te defoo effort bi maye jàmm loolu du sotti borom Laxdari dafa waxoon ne
nit ki bu toogee naan bu yàlla naree ci man ma jub danaa jub ñaan njub baax na de waaye def effort njub koo gis muy wax loolu borom Laxdari nee na kooku màndargay texe hadi la ak gàcc ndax kii wax loolu bu xëyee mu ngi gàddu saagam dem marché wuti ji lum lekk te mu wax ne bu yàlla namee ci man am danaa am kii wax loolu bu bool bi taajee dana dem def yu ngéyeen yi te mu wax ne bu yàlla namee ci man ma suur danaa suur waaye ci yàlla rek lañ ko da ngay dégg ñu naan amul benn problème bu yàlla namee ma jub danaa jub waaye suñ digganteeg suñ bakkan ñun duñ wax loolu bu desee suñ digganteeg suñ borom rek ñu wutal parenthèse kooku du ragal yàlla kon neen ragal yàlla ci poste yi ñu yàlla jox moo xam gendarme nga moo xam docteur nga moo xam attekat nga moo xam jàngalekat nga moo xam chauffeur nga ragalal yàlla ci client yi nga yeb ba ci jakarta man bi sax ragalal yàlla ci client bi nga yeb nit ki war naa ragal yàlla ba bu ko nit rombee di ko laaj mu ragal yàlla ci laaj googu yoon bi mu koy wan nit war naa ragal yàlla bu àndeek nit sax di dem jataay wala ñu jëm xew diggante boobu ñu ànd war na cee ragal yàlla kon ragal yàlla dafa war a feeñ ci sunu lépp bu ragal yàlla nag ci jëmmu boo ko doon comparé ci jëmmu mooy bopp wala nga ne mooy xol bu baaxee bu nit ki bu ragalee yàlla léppam baax waaye bu ragalul yàlla dara du baax na xam-xam bi lépp dajee kooku moo ci gën a bon yore xam-xam te ragalul yàlla kon yal na yàlla defal ñu tawfiq te ragal yàlla dara lu dul bàyyi xel yàlla mooy ragal yàlla nit ki buy wax lu mën a wax na ci ragal yàlla bu ci bàyyi xel yàlla rek dana wax lu baax dana wax lu jub dana wax lay dëgg bu fekkee na nag day jëftum lu mën a jëf na ci ragal yàlla bu fekkee ragal na ci yàlla la muy jëf diggante ma boromam lay xool di ci xool diggante ma mbindeef yi donte dañ koy mere bu fekkee ne doxal na digganteem ak boromam ragal ci yàlla mere gi koy mbindeef yi di mere dara lañ ko mënalul ndax in tattaqullaha yaj'al lakum furqaana te ragal yàlla mooy caabi bépp mbir ci ni ñu alquran jàngalee boo bëggee aljana mu ne la u'idat lil muttaqin aljana ñu ngi ko préparé ngir ñi ragal yàlla boo bëggee mucc ci say noon summa nunajjil lazina taqaw ragalal yàlla yàlla musal la ak lu mën a doon nit ki bu ragalee yàlla amut lu ku man ci moom dara wala lu man ci moom dara bu fekkee ne nag ragaloo yàlla nag lu ne day am place ci yow ndax yàlla nekkul ci yow te yàlla kum génn ci yow ci kaaraangeem amoo benn kaaraangeem donte na la mbindeef yépp aar hadis yonentu ñoo wax ne ci Abbas yonentu di ko dénk na ko xale bi maa ngi lay dénk nga ragal yàlla wattul yàlla yàlla wattu la ca digganteeg sa boromam maalu saayit bi mooy mbindeef yëpp buñ jogoon di la lor jëmal si la ngir bëgg la attaqué ngir sànk la wala ngir ray la wala ngir nangam te yàlla àndut ci mënuñ ci yow dara waaye mbindeef yëpp buñ jogoon ngir bëgg laa jëriñ xeeti la teg la ca kaw ak xeeti garaat yañ soxla te yàlla àndut ci mënuñ ci yow dara te loolu nag lu koy maye du dara lu dul ragal yàlla yal na yàlla may ñu ak ragal googu yal na yàlla may ñu ragal yàlla yal na yàlla may ñu ragal yàlla te mooy gën ci yóbbal ndax inna xayra zaadi huwa taqwa rabbana taqabbal minna innaka anta samiu alim wa tub alayna innaka anta tawwabu rahim ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان اللهم ارفع عنا الجهد والجوع والعري واكشف عنا من البلاء ما لا يكشف غيرك اللهم ارفع عنا الجهد والجوع والعري واكشف عنا من البلاء ما لا يكشف غيرك ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك الرؤوف الرحيم إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون يغفر الله لنا ولكم ولسائر المسلمين bëggal baay rek noppalu officiel alaa ya allah yaa ñu woo ci baay Barhama Ñas alaa ya allah yaay jëmbal faydu baay Barham alaa ya allah alaa ya allah alaa ya allah